ku jóg di màggal li yàlla màggal dees na la màggal danañ la jiital ma wax la màggal gi yàlla màggal ne ku ko màggal danañ la màggal li Bamba woote ne buñ ko wuute te digle ceeti bernde di màggal 18 safar mi ku ne ci réew mi na xam ne moom mi rekk a di màggal Italie xam na France xam na Allemagne xam na lii moo di màggal waroon na kon tey ñuy gonta kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal. di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu doole yàgg te gën a wér noonu lañ koy ñaanlee Serigne Amdi Khady ak njabootu borom Tuubaa gi yëpp di ñaan Serigne bi doole ñu dimbali ba suñu yéene ñu mën ko mottale ci barkeb xasaay di Serigne Touba di ndokkel ñëpp di bëggee ñëpp di bëgg ci jotaay bi nga xam ne lenn warul ko rek ngir bisub Serigne Touba bi nga xam ne rek itteel na ko lool ba joxoñ ñu ne ñu nañ ko def itte kon loolu noo ngi ci ndokkeel ñëpp bu ko defee ni ko sëñ Modou tàmbalee ba ci sëñ Saliou lépp rek di sëriñ bi mu mel ne sëñ Bamba mi day mel ni liggéey bi ñu ngi koy bëgg a miin ndax jotaay yaatu yi ñu fi am yi ci ab sëñ Ablaye dina ko coordonné mu ñëw ànd kook ñun ba ci màggal gi bi ma woowee keroog nag wax ko Ablaye ne ko dafa amoon ay jotaay yu mu bëggoon ci daayira yi nga xam ne bii dañuy taxawal màggal mu teel a anticiper liggéey boobu ànd kook ñun ci site internet yi nga xam ne moo tudd Khadim Rasoul TV ba ma ko waxee dama ne ko loolu ab liggéey la boo xam ne dañ koo bokk kon ndax liggéey bu Sëñ Tuubaa moom lépp lu koy yaatal jumtuwaay yooyu murit yëpp war nañ cee taxaw ndax àdduna yaatu na te Sëñ Tuubaa borom ndimbal la te it xettalaa kon la ndax yaa ahla bari la wax yaa ahla bahri mujjuli bari saqaayi kon ku mel ne ku koy liggéeyal boo déggee sëriñ bi dëgg jumtuwaay boo xam ne rek dina tax loolee gën a yaatu day mel ne farata la gis nañu sëñ Mourtala am na ko fi wax léegi mission bi nga xam ne amoon na ko ngir di yaatal ba fi mu ne gis nañu Europe ni mu mokkee ci ay murit yoo xam ne rek dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa bu ko defee nag moom li mu amoon yéene dëgg mooy nii ñu ko defee teel a waxtaane màggal bi murit yi dolli ko ci xam-xam mu mel ni màggal nag ni ñu ko xamee day mbir moo xam ne mbir mu màgg la te borom màggal gi moo ko utal tur tuddee ko màggal xam naa dëgg xisa bi bu nu dajee daayira bii di ñëw mu gën a yaatu wala suñu jotaay yi nañ ci egsi waaye li sëñ moo doon wax weeru safar yi bi muy génn bàyyi xel dat bi ba génn 4 fan ci weeru safar suñu borom ne ko jotagut ba ca fukk ak fan ak juróom-ñett ya lañu tàmbali woon ba sëriñ bi engagé woo natt yu di yegsi ni ñu ko xamee at mu jot ñu di ko ful ba ni mu demee ci géej gi ba ni mu dikkee dem gànnaar dem ci yéen jolof ba egsi njaareem bis jot rek muy waajal natt bi suñu borom xamal ne ko yow Ahmadou na nga xam ne fii ba yowmal xiyaam li fi deseti yëpp mooy ay xéewal ak ay may yu ñu lay jóor ba yowmal xiyaam saa bu fukki fan ak juróom-ñett yegseetee na nattu yi daa demee rek noonu la xéewal yi di yegsee loolee nag ba mu amee sëriñ bi maa ngi doon teewluwaat waxtaan wi ndax am nañu jàppoon ne ca teewlu gu njëkk ga ci waxtaanu Baye Ablaye Mbaye wi ne sëriñ bi ci weeru tamxarit te juróom-benni fan ya la ndekete bi ma ko teewluwaatee weeru tamxarit bi mu teroo ba ñu tamxarit ba noppi ba tegaat ci lu toll ak juróom-benni fan la sëriñ bi woote woon kon day mel ni loolu
day mel ni fii ak àllarba bi ñuy jëm lay dajeel muy bis bi sëriñ bi joxe woon ndigalal màggal li nga xam ne lu siiwoon a siiw la ba tey ji moo ko indi fii te ba mu leen a woolookat dama leen a woolu woon li ma leen di doyee nag itte la ma bëggoon ngeen xam ko muy ne weer wi ñu nekk su matee muy weer muharram wi ñu nekk weer wala ñuy dugg ca fukki fan ak juróom-ñett ya bu yegsee na ngeen ko def ni ak tabaski loolu laa doon doyee daal di fatu sëriñ bi mu fatoo tàmbali mag ñi bi ñu génnee fekk tabaski gi ko jiitu sëriñ bi génnul julliwul rendiwul nam ko daa defee kon sëriñ bi liñ fi njëkk a di kon dañu kupp tabaski rendiwul defut dara keroog sëñ Afia moo jiite julli tabaski waaye sëriñ bi rendiwul moom ba loolu weesoo ba mu waxee loolu mag ñi bi ñu génnee dañ ne sëriñ bi kon nee na nañu tabaskiwaat ngir defe ne li mu tabaskiwul woon dara la ci moom wala suñ borom dox cee jox ndigal mu defaat ko yu demee noonu ñu tuddee ko ak tabaskiwaat ba bis sëriñ bi toog na mu daan def ci njaareem jotaay mag ñu toog muy waxtaan ak ñoom ci yàlla di leen waar di leen xamal xibaar yi yomal xiyaam yi ak adduna yi xew-xew yi di leen delloo ci seen borom Baye Ablaye Mbaye nee na waaye jóge fële daal ne yow day sëriñ bi tabaskiwaat gii nga digle bu yegsee dinaa ci def lu ma man ak lu ma mënut sëñ bi ne ko bismillah jàmm ku la ko wax waa ji daal ne dëju toog sëñ bi ne ko ku la ko wax ku la wax tabaskiwaat mel na kuy fay faat daal di wax ne dawal waay woole ma Afia Mbàkke dawal waay woowi Essa Dieng daal di wax ne dawal waay woole ma Balla Faali nee na sa sëriñ bi saa bu waxee loolu kenn yi fëx dem ka waxoon loola daal di toog ñëpp toog nee na kenn waxul dara Baye Ablaye Mbaye nee na maa ngi ci jotaay ba nee na ñuy di dikk ba mbooloo mi bari sëriñ bi daal ne leen ngóor si dëju dafay dikk nan ma ak tabaskiwaat maa ko digle mel na kuy fay faat daal ne leen tabaski Seydina Ibrahima moo ko moom ak ñoñam ne leen bis bu yàlla defal nit ku baax nag bu yegseetee ku ko defee nañu ko diglee xañ na nga mën caa amee dara waaye yéen ñi ma yaakaar àddina ak alaaxira bis bii mooy bis bi nga xamante ni mooy seen bis daal leen wax ne bis bii nag bis bu màgg la bu yegsetee na ngeen ko màggal daal na leen far leen ko sax tuddee ak màggal ndax bis bu màgg la nenañ keroog bis baatu màggal keroog lañ ko njëkk a dégg moo tax màggal gi jóge ci tabaski gi di ñu doon wax ñu koy tuddee léegi màggalu Tuubaa daal na leen nag wuute na ak tabaski nag ndax tabaski dafa am ay sart ndax xam nañ liñ ci wax ñoom sëñ Maodo ak ñoom sëñ Ablaye xar mu mel ni lay nekk ak mel nii su melee noonu mat na tabaski su ko melul matul tabaski sëriñ bi nag daal na leen man nag bis bii ma leen digal li ko dalee ci ginaar ba ci giléem lu ci waay man na ma ko ci defal lu ci waay man rek na ma ko ci defal daal na bis bi sax yooyoo na lu raw giléem waaye diggante ginaar ba ci giléem daal lu waay man rek na ma ko ci defal daal di wax benn baat te lii may wax ni yëpp Baye Ablaye Mbaye nee na mi ngi toog mbooloo maa ngi toog sëñ Tuubaa ngi toog baat bu mat a dégg ngoog nag sëriñ bi nee na keroog bu ma kenn aw ma wërsëg kon màggalu Tuubaa bu jotee murit bu mu mën a doon loo niiw kattan utal ginaar goo xamante nii dina jar ab junni nga rendil ko sëñ Tuubaa waaye daal diggante ginaar ba ci giléem la sëñ Tuubaa wax daal ne saa bu yegsee nag ku ma ko fonkle li ma jëlee ci tukki bi ëllëg yowmal xiyaam bu suñu borom attee jàmm yi la ma si jëlee du la ump
daal ne bis bi daal mooy bis bi nga xamante ni moom laa leen digal loolu nag di tax ñu war koo xam ñun ñëpp njariñ yi nga xam ne bii moo nekk ci màggal te coow li sëñ Tuubaa moom li mu wax te sëñ Tuubaa sëñ Moussa Ka way ko mooy déglul ma wax la li waral màggal gi nga xam ne Cheikh Bamba réel demam nga tukki bi nag dafa nekkoon lu metti sëriñ bi daj ci ay coono yoo xam ne bii bi mu dikkee rek xam nañ ne ku daj lu mel nii rek moo mën a am lu mel nii ndax inna kazalika najzil muhsinin gi sëñ Saliou wax Baye Diagne ba muy wax ne waaye ku def lu raw li Ibrahima def nag dangay am lu raw li Seydina Ibrahima am te sëñ Tuubaa loolu la def Seydina Ibrahima dafa bokk ci ulul azmi te bul fàtte ne sëñ Tuubaa waxoon nañ ko ca tàmbali ga ne ko mbir mii ngay dugg na la wóor ne teel a leer ci sa bopp ne duñ la teg nattuy wàlli wala nit ku baax déedéet ay nattu yonente lañ lay teg te mboolem nattu yi ñu tegoon yonente yi alayhimu salaam teg nañ ko sëñ Tuubaa mu muñ ko rafet dangeen di wéy rek lu mu metti sëñ bi dox ak nattu yi ba keroog muy dellu si kon bis la boo xam ne sëñ Tuubaa bu ko wootee ni képp koo xam ne sama mbég sa mbég la ngalawaay ñun ñëpp nañ ci maase dogu ci teg ci suñu bakkan Baye Ablaye Mbaye nag keroog ba mu leeral waxtaan ba noppi teg na ci ay wax yoo xam ne waxi boppam la nee na da ngay gis koo xam ne tabaski day jot mu rendi xar moo xamante ni fukki junni la te loolu waxtaan woo jamono sëñ Fallu la woon xam nga jamono sëñ Fallu xarum fukki junni mën nañ ko misaal tey jii xarum 400.000 wala 300.000 màggalug sëñ Tuubaa gi jot nee na doo ci rey sax ginaar nee na kooku bu demee Tuubaa ne damaa màggale màggali wut woon daa seetaani ji woon kon loolu day valable ci ñun ñi ba tey màggal bu jotee man mi ma rey xarum fanweeri junni wala ñeent fukki junni keneen def ko màggalu Tuubaa bu jotee ñu ñëpp nag lañ war a teg bu dee xam nañ li ñu sëñ Tuubaa defal bu dee dégg nañ fi sëñ Tuubaa wootee ndax daan na wax ne ku ci am yaari xar de bu tabaski jotee seetal mi gën a baax nga dencal ma ko man sëñ Tuubaa meneen mi nga rendi ko def ko sunna ndax sëñ Tuubaa moom du sànk sunna mukk kon nag teraangee sëñ Tuubaa yi yaatu na ba ñun ñëpp sunna si ñu ngi koy defee ni ko sëñ Tuubaa defee te sëñ Tuubaa nee na loolu moo ko fi indi woon wa sunnatuhu insa arab yi ubayinu ci loolu la ñuy dox ak murid du bàyyi sunna kon màggal mooy farata ci ñun beneen bi ñu tëjee foofu sëñ Massamba Ndiaye Wàqi dafa am turandoom wa ilaa sëtam boo xam ne dafa nettali ay nettali ci màggal bay wax dayoo màggal nu mu toll daal ne ko Omar mu ne ko Fall mu ne ko weeru safar day bu dukkee muy weeru màggal na ngeen koy doxalee mu ne ko bu fukki fan ak juróom-ñett yi day ñu màggal ko mu ne weer wi ëpp na loolu weer wi ñun sëñ Tuubaa lam ñu jàngaloon mooy benn fan ba ñaar fukk ak juróom-ñeent ya lépp lañu war a màggal daal ne ko fukki fan ak juróom-ñett yi nag day sangu bisi weer wi ni Laylatul Qadr mel ci weeru koor moom nee na ci ak fekkeem kilifaam googu weeru safar saa bu musaana teru gàtt suba gàtt ngoon gàtt nag mooy bëy wala xar bu nee na bisu tabas màggal jotee nag nee na li muy def ci ay xéewal rendi ko kenn xamut nu mu toll ndax fonk bisu sëñ Tuubaa bi fonk weer wi daal ne ko faaroox ndax dëkk tubaab yi am nañu suuf mu ne ko waaw Fall suuf de moom xanaa fépp am na ko mu ne ko dama lay leeral dayob safar nu mu toll daal di ne ko tey jii bu ñu dajaloon peppi suuf yi ci àdduna yëpp teg na le bi jël benn pepp suuf bu nekk teg ne rendi am xar wala giléem wala ganaar wala nag wala bëy jëlaat beneen pepp defaat noonu nee na ba pepp suuf yi ci àdduna yëpp jeex nee na ko faaroox mu ne ko faal mu ne ko taxagut ñu daj asakaay safar wala dayob safar kon bis bi la sëñ Tuubaa wax ne bis bu mag a ngi nii loolu def naa ne ba yowmal xiyaam duñ ko xam ngeen ne sëñ Saliou waxoon na ne li fekk ba ñuy coow mag Tuubaa dañuy yàq boo demee dañuy betti ñam yi di ko def ci àll bi li ñu togg dafa bari wax mooy nay sëñ Saliou ne leen ngir
am xam-xamu safar rek ne leen màggalu Tuubaa yi li fekk demuñu ba màggal gi weesu ñuy dem ba génn dëkk bi Tuubaa siin naafi maanaam ndawal gu xonq nga xam ne kenn toogoo nga xam ne xéwlu nañ ba doyal daal di dem nee na dabaguñ ak weer fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar te loolu sëñ Saliou moo ko wax. naaf mooy bu ñu demee Xelkom naafu gerte yooyu nga gis yu mag yi nga xam ne dañuy jël ay rato di ko dóor ba mu mokk ñu séddale ngooñ mi ak gerte gi loolu mooy naaf. sëñ Saliou nee na li fekk demuñu ba mu màggal bay génn Touba complètement gestu seen ay naaf yu toll noonu nga xam ne ndawal gu xonq la ay gileem bëy nag yu ñu rendi ba pare te jotuñu koo xewloo sëñ Saliou Mbacké nee na dabaguñu maanaam àqi bees bisub sëñ Touba bii. bis bii nag day bis boo xam ne ba suñu borom sàkkee suuf si dënd bi ba tey bis bu mel ni amu fi xam nga lu def loolu sëñ Tuubaa dafay dikk def fi loo xam ne bu ñu dajale woon jaamikat yi yàlla yëpp la ñu dajale ñu atte ko mu nekk benn poids ñu teg ko ne la ñu ne jaami yàlla yi li lañ mës a jëf muy yonent yi muy xutb yi muy laptaat yi ku mu mën a doon bu ñu dajale woon seen i jaami yàlla yëpp ba mat ñu teg ko ci balance ne la sëñ Touba nee na bu ñu jëlee man li ma jaamu suñu borom teg ko ci balance bi telli ji buñ ko boo ko aras dañ koy dégg tax tolloowuñu doole du seen morom du seen moppandoo seenuñu pëndam sax kon ñun kii lañ am leen teel mu digal ñu kon war nañoo teg suñu bakkan ci lii mu ñu digal ba buñ ci yegseetee kenn duñu ci man kenn bu mu ci man kon xam naa ne day mel ni jotaay yi mi ngi ci suñu kanam te sëñ Touba moom lañ na ndawalu guddi la kenn ku ci nekk fa nga jàpp rek da ngay yaakaar ne moo gën a nangam mi ngi noonu yàlla nañu sëriñ bi doole dimbali bu ko defee sëñ Bamba mi ñu ngi sàkku tamit bu ñu jógee si jotaay bi dinañu envoyé lien bi bu ko defee mbokki taalibe bi yëpp maanaam abonné ci ngir ne tey murid saadix boo xam ne nii biñ tàmbalee jëflanteeg leen ñaari at lay war a tollool waaye saa bu ko Ablaye coordonné rek day ñëw ànd kook ñun kon nag ñun jàppalante la ñu man sëñ Bamba sant nañ bu baax a baax ci jotaay bi yàlla nañ suñu borom defal ndam defal la xéewal ba fi nga bëgg liggéey bi mën faa egg yëpp suñu borom kattanal la ba mën faa egg ci barkeb xasaayati sëñ Tuubaa yi محمد وسلم والآل والأصحاب وحسن خلم عفو يا رؤوف صل أبدا وسلم الذي سبق بدا سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل بسورة الخضر واقل بينه صلى على نبيه الله بينه سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل يا مالك الملك بحق زلزل صل على من لي خير نزلا بلا تزلزل ولا جول ولا ظلم وقد كفتني تخولا سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل يا رب ذا الجلال والإكرام سلم تسليم باحترام على النبي ذي المزايا أحمد والآل والصحب والصحب أحمد بالعاديات وبحق حارها صل على ذي سبق المسارع سيدنا محمد يا مقصد والآل والصحب الذين أقصدوا جامع يا عني أنت المغني سلم تسليم على المستغني بك بآله وصحبه الكرام وخذ له بنسب زاخر المرام وبتكاسر وعاقل العصر صل على من جت لي بنسره به بخير آفر ولا قدر وسلم عليه مجري القدر بآله وصحبه يا مانه يا خير وأبدع وعبد لسانهم يا من لو اسم فاعل من الدرد وقد كفيتني أذى وخرر سلم تسليم بحق لهم مزه يا من كفانيها ولا صلى مزه على نبي محمد والآل وصحبه في الآل والمآل يا مختي النور بلا أفل سلم تسليم بحق الفيل على النبي ورسول أحمد والآل وصحبه ومري أحمد بحق ما أنزلت في قريش من سورة السلام على قريش سيدنا محمد وسلم والآل وصحبه كل سلم من كل ما يسوء أو يد الرحمن يا رحيم أنت البر يا نور يا نافع أنت الهادي يا منهر من قبل ذا جهادي سلم تسليم على خير ورى والآل وصحبه كل نويرا وليهب في كل شيء نفع ما هداك والذهب لي رفع يا ربنا بسورة الماعون وجه لخير درر الملهون يا ربنا هب لي بحق الكوثر ابن حياة وجري كسري يا ربنا وجه لخير الكافرين بلا مدرة الباقي الكافرون وارش يا بديع أنت الباقي لك أرادي سبك اتباق سلم تسليم على سيدنا محمد حبيبنا مرشدنا وآله وصحبه وجل خروف زانك من الخيرات من خير الظروف وجعل به زانك مك الخيرات جميعها يا مقي الميرات وسورة النصر وتبت كفاء بدر الخسار والكفاء إلى سوى النحو بالإخلاص باللي إلى جنات بالإخلاص رشيد يا صبور صلي بسلام الذي فاه بأحسن الكلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل
ولتكفنا بحق سورة الفلق وسورة الناس يوم الخلق واكتب له وصلى عليه بسلام في آله وصحبه باقي سلام بكل حرف منته حروف بشارة ينمو بها معروف سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. barke Borom Tuubaa.